mbokk yi pour nga abonné ci chaîne bi yomb na bouton bii ngay bës fi ñu bind s'abonner mu indi la train nga bës ci kaw su ko defee lu ñu dugal rek ngeen mën cee jot jërë ngeen jëf. Diouf noo gisee manqué ndox mi am fii Touba. salaamaaleykum ñu ngi fii tey si première garage lu nekk manqué ndox mu métti moo fi am jamono ji boo dee xool mairie 4 heures du matin li jóg du duy ndox borom saret bi nag dañuy xool saret biron bu nekk 100 francs la ñuy fayee ko gis nga ñoom nekk taxaw nii gisoo mairie ñoo nekk nii fii diwaanu première garage la nekk nii manqué ndox mu métti moo fi am jamono ji du dugal li xool ma ba xam ne ànd ak sunu Yëf TV acca dagala tu doxal tuuti maa ngi dugg waaw doxal tuuti mana fay mo jëf ko daal laaj meer bala nga wax sa ndoxam ñekk di jëmu ji ke dama Moustapha Diop mo nekk président bi gisoo meer dafa metti ndox waaw metti ñàkk ndox mu metti moo ci premier garage bi fu yam amuñ fu ko jootoo metti na lool 4 heures la ñuy jóg 20 heures ñu dugg ndax bu ne doo xay set ñu ñoo gën a respecté parce que tey boo doo xool tamit ñun ñoo di teel a tëdd boo doo xool tamit day set tey ji amuñu ndox waaw d'accord amuñu ndox léegi ñu diglu waaw da ngeen noppi bàyyi leen wax waa kon bi Daaru Xudoos ba nu fi dugg seeg léegi fukki at ak ñaar ci ren ñàkk ndox gi moom lañ dëkkee àlla ko doon jaaxañal mënuñoo seet cet yi Macky Sall wax mu génn seet nañu dimbali ñu jàppale ñu amum ndox gone yi dunoo dee fajal kenn du julli mag ñi duñu jàpp mag ñi duñu julli gone du julli gone du jàpp ndax ñàkkum ndox danoo sonn nanu mayum ndox fukki at ak ñaar mënuñoo seet bëgg nañoo seet danoo mënul ndox ndax xam nga kenn maanaam ndox yor maanaam ba juróom benn ko nga bëgg ak ni dinaa mucc ci coronavirus bi mënoo jënd wala it naa ci ci ko def ndax benn maanaam ndox mënul jënd te kenn jàpp ci seen nga jox leen benn paanam ndox xam nga loolu dëgg du yoon Macky Sall bu bëggee ñu wala mu ñu sawee ci coronavirus bi mu mujj nanu jàpp nañu amam ndox fukki at ak ñaar duy caaxaan ñaata ndox moo tax da nga jóge ci mu Touba bu mu nag naa dellu Touba ma jóge woon ci biir fukki at ak ñaar ñu ngi bañu ñibbisee fii ak léegi moom la bañ fi liggéey ba léegi 3 mois la ñuy féex yi 3 mois ñu rootaan danoo sonn ci rootaan mënu ñoo dëkk fu mu toll di rootaan ndax ne Macky Sall bëggee ñu mujj ci coronavirus jooju ñu wax nanu mayum ndox nu amum ndox bañ a man cee mujj benn paanam ndox nga am juróom ñaari ban nga bëgg a sël mu sa doom sël daara yi ci koñ bi gone bu ëpp na téeméeri gone nang benn paanam ndox mu leen di jariñ bu ngeen doon mucc jàngoro ji kan nu jàpp leen ndox mar Assane moom di ñëw kenn jàpp du gone ba mag amul ku fi jàpp mbaa ku jur mbaa ku sël mbaa ku ngalax da nga dee maa bëgg a seet boo dee maa bëgg a seet na ay wax nga dàgg benn basee boo ci din sama basee baa nga ne bu ta naanu dam foo ma kañ la gëj a amam ndox ku naan ndoxam ma seet ñu naan dara duñu ko def ñeen ko bari affaire so la jëm ana toog rek ak torson la ni foo ko ci sa kër marché baa nga ne mën naa la ko di wan na ko ak ndox amu fi fukki at ak ñaar te am ndox nga xam ne dawee fa ma dëkkal ko ci Touba kon nag ndox mi day ndox mi na saafara mu da saafara ku ne dellu fa nga jógoon danoo sonn dañu jàppale nu amum ndox coronavirus yi am cet am ndox ay jiw ndox moo jiw nga war a mën a amum ndox jëm ko jàpp jëm ko jëm ko ko ñu set ñu dem set xeexal na boo defal da ngay set dana am ndox mooy set dana set yow lu amee yow ñu def bala noonu dana jum nag léegi passé ñu xanté passé ak ndox bi passé kenn xam nga ni ndox passé bu ko wolé tam sa morom bu tax bi am mën na jaay ci wacc ci mu ñu bu ko soon nga dem tam nga ci sa ndox nga naan ndox sa doom ndox da nga ñu ko sa nga doon ndox mi rek ko ci yàlla dimbali
Iliman tey jii waa fii quartier bi ñu tudd sax Daaru Xudoos premier garage yëpp ngeen daje benn coow la muy ñàkkum ndox fan la leen di def ñàkkum ndox. waaw actuellement nii ñëpp a sonn mais ay sonn fajar ngay gis ñu yeewu ay 4 heures de matin 5 heures de matin ngay gis ñu génn ci mbedd mi di wër ndox dañoo wër ba sonn mais dañoo sonn dañ leen a yërëm ci wër ndox mi ñun xale yu góor ñuy woo ñu ànd ak ñoom di wëri ndox muy bëgg a dee xam nga ne loolu métti na mairie avec ñu ne dañuy wax ne dañ ko yéene kenn warut a génn aussi que mairie mënu ñoo am ndox léegi bu ñu bëggee maanaam feebar bi bañ ñoo sonal te amuñu ndox mën na nekk ndax dañu moyen bi ñu dëkk am mooy raxas suñuy loxo yi léegi amul looy naan nooy raxas say loxo kon il faut ñu dimbale ñu mën a am lii forage jege nañu ñu ngi nii ci université bi daanaka université bi daanaka mot na sax mën na 1 kilomètre kon war nañoo mën a am ndox mais problème bi tax mu amuñu ndox moo ñu jaaxal ñu bëgg nag ñu dimbale ñu mais di sonn nañ ci root bi avec feebar ba am ci li ñu ci mën a dimbale mooy ndox rek kon nañu dimbale ñu am ndox sonn nañ trop mais yi sonn nañ yow guddi ñeeg bëccëg gi mënuñoo nopp ndox bi est-ce que li ngeen mën a root ni ñuy roote mais bu ñu rootee instant yi bu ñu ñëwee ay 5 heures matin la ñuy jóg ay 4 heures matin de 6 heures lañ leen wax mënta nekk dañuy sonn bu bëgg a dee kon daal il faut nañ ñu dimbale mais mën a am ndox 2 mois mën na ko 2 mois yoo xam ne mën nañ ne fii amul ndox te saa yi koor a ngi ñëw te koor xam nga ni nit mën na nekk ci biir ko day métti waaw métti daal nañu jàpp te nag lii dem na jamono ji ndax ñàkkum ndox moom métti moo fi amoon jamono ji ndax métti na lool boo dee xool borom sareet yi sax mooy jëm di leen rooti ndax borom 100 francs la ñuy fayee ko léegi nag ci la noonu woote jamono ji wa diwaanu première garage sa ñàkkum ndox ñu ñaan tamit ñu dimbali leen parce que tamit yàgg na lool si ñàkkum ndox mi nekk jamono ji ndax 3 heures la ñuy jóg dem roote ji te si guddi gi la ñuy togg kon métti na lool parce que bu nee seet tamit nañ ci boole ndox te ñoom amuñu ndox loolu moo taxoon tey ñoom ñu génnoon di wane wu seen bopp jamono ji ak couvre-feu bi waaw ñoo respecté na ko parce que ñoom ay 20 heures la ñuy tëdd ñoom heure bi la ñu dem jënd reer après ñëw tëddaat ñoom moom macha allah diwaanu première garage macha allah daal kon mbokk yi xam naa tamit dina gisee jamono ji si diwaanu première garage muy ñàkkam ndox mu fi nekkoon na kon wéy leen di ànd ak Seneweb TV mbokk yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi pour nga abonné ci chaîne bi yomb na bouton bii ngay bës fi ñu bind s'abonner mu indi la train nga bës ci kaw su ko defee lu ñu dugal rek ngeen mën cee jot jërë ngeen jëf